nur talal ak joxogn la wante juromi baram yu nu talal fu romb ak yalwan la ba nu amé indépendance ba tay sunu politiciens ya ngi dajalé ci bëre nan solidarité partage aide alimentaire nak lan xana ñom ci bopam bëgg jot ci nimbal yoyé ba man ko seddo bu ñu taxawé ci meeting di titeru di xatamtiku di jaay bop mu reuy ba melni liñ ñi naxé ñoko nga xal seen bop liñ ñi naxé liñ ñi naxé ba tax ñu bari ci doomu rew mi xamuñu luddul ñaan nimbal ray na bepp ngox ak jom bu nekkon suñu biir ndax yeg ngeen ne rew yi ni yone meejji dañuy re ak tutal suñu doom ya fa ne motax suñu mam ko ca barma ne su fekke bëgg nga ray askor de ko jox su ba gune lu muy dundé bu yagge nga soppi ko mala rew ci bopam rew ci bopam bu fekkante ne limi dundé ak ci ko wodo mi ngi koy yakar ci rew ni mom du meuna am luddul yi kat sam wa yow de la sef ci won bo jogul mu ñaaw man Jibril Ndiaye Rose may wax ne di len yeggal ne dafa jot ñu ibbi sunu yu bëgg dafa jot ñu xamne yalla bawu ñoo ba sunu bop dafa jot sénégalais bu dëkk won nitim réew delu ci ma nga def fi dara dafa jot jigeen yi delo ci seen xel ci aduna te jema ba ba melni mam jaara bu so dafa jot ñu xamne sénégal réew la ci réew yi dafa jot gor ñi bayyi ombal ak tak te yoru dara dafa jot suñu njiti réew mi xam li leen war ak li leen taxa jog ñun doom réew mi ñu xam li ñu war jital leen ta bañ leen fa xastal dafa jot bu ñu bañe ñak suñu ngor suñu jom ak suñu diine gi ñu déssé dëgg nak neexul ko ma toñ nak ma bal dafa fekk rek deug mën na jarñu.